mbokki seetaankat Annaba TV dal leen ak jàmm ci chaîne Annaba TV chaîne bi leen di jox information ci affaire yu technologie wala yeneen yu demee noonu mbokki seetaankat Annaba TV defoon nañ ci leçon ci mbir yi nga xam ne moom mooy lan mooy route ak lan mooy li neex ci route ak lan mooy li bon ci route lan la ñuy jariñ ak lan la ñu dul jariñ kon nag tey dafa jot ñuy def nan la ñuy routewee suñu portable balaa ñoo dugg ci leçon mbokk bi da lay ñaan nga abonné ci chaîne bi partager vidéo yi di bës bouton j'aime ci vidéo yi pour ñuy am cawarte defaat yeneen i vidéo wan leen pour yombalal tamit defar nañ benn site web boo xamante ne incha allah si ngay dugg rek nga fekk cours yëpp ñu rangé ko ci anam bu yomb incha allah site bi lien site bi neen leen ko tegal ci suuf vidéo bi donc lien yi ñuy wax ci vidéo yi li ñuy télécharger logiciel yi ñuy télécharger yëpp incha allah dinañ ko def ci suuf vidéo bi incha allah mbokk bi kon nag ñu dugg ci leçon bi comme niñ ko déggee router buñ ko waxee dafay nekk loo xamante ne benn genre commande bu ñuy dugal ci portable bi pour muy mën a am ay accès ci yenn mbir moo tax nag mu nekk mbir boo xamante ne yombul waaye ñàkk yomb boobu nag taxul ñu ne amul moo tax ñu ne route am na ñetti façon yoo xamante ne yooyu la ñuy jaaree pour router portable ci anam bu set yoon bu njëkk bi la ñuy njëkk a jaaree yoon bu njëkk bi mbokk bi ni mu demee moom mooy ci portable bi doo utiliser ordinateur doo utiliser dara portable bi nga bëgg a router moom ngay jël moom ngay utiliser moom ngay router wee donc yoon bu njëkk bi ñu ngi lay bàyyiloo xel yoon bu njëkk bi nag nekkul ci portable yëpp lay dox par exemple portable boo xamante ne par exemple version bi dafa dépassé 5 souvent lu ci ëpp mbokk bi du dox lu ci ëpp nag comme ni ngeen ko gisee nii 7.0 donc version portable bi 7.0 la kon nag application bi nga xam ne moom la ñuy utiliser tey mun na ko router mun na ko ñaar ko router ça dépend ci yoon bi donc bu fekkente ne yoon bu njëkk bi jàllul ak yow da ngay dem ci yoon deuxième bi bu fekkente ne yoon deuxième bi jàllul ak yow yoon troisième bi moom bu fekkente ne fichier bi nga yor compatible na ak portable bi dafa war a jàll kon nag ñu dem ci yoon bu njëkk bi donc bu ñu gisee version 7 la yoon bu njëkk bi moom mooy yoon bi nga xam ne moom la ñuy télécharger application bi ñuy télécharger pour router mbokk bi nii la tudd Kingroute comme ni ngeen koy gisee nii da ngay dugg ci seen site bi kingroute.net lien baa ngi ci suuf vidéo bi donc boo duggee site bi nga bës download donc boo bësee download pour mu télécharger application bi télécharger application yaakaar naa kenn gënu leen ko xam donc boo bësee download da ngay xaar mu charger page bi pour mu télécharger la application bi comme ni ngeen koy gisee bu application bi commencé télécharger fii la koy indil mu laaj la ba xam da nga bëgg télécharger wala bëggoo ko télécharger nga def ok donc comme man télécharger na application ba pare damay dem rek automatiquement installer ko donc boo ko télécharger ba pare mbokk bi si sa fichier yi ngay dugg gestionnaire de fichier donc boo duggee si gestionnaire de fichier xaaral ma autoriser doo duggee gestionnaire de fichier nga seet tous les fichiers fii nii si kaw ça dépend si portable boo yor en tout cas boo duggee gestionnaire si fichier nga dugg si fichier yi nga seet download moom portable yëpp download lay bind donc comme ni ngeen koy gisee nii donc application Kingroute bi ñu doon télécharger moo nekk nii donc dañ ciy cliquer après ñu gis ñu installé ko donc ñu xaar application bi installé wu voilà bon application bi installé wu na mbokk bi comme ni ngeen koy gisee nii léegi nag li muy laaj moom mooy na nga am connexion benn bu njëkk léegi boo amee connexion ba pare boo taalee application bi ñu def ouvrir boo taalee application bi comme ni ngeen koy gisee nii voilà bon def naa ouvrir comme ni ngeen koy gisee boo taalee application bi lii la lay indil nga xëcc ci kaw mu indilaat la nga xëccaat ci kaw donc mu ne la pour nga essayer nag pour router donc instant bi da ngay essayer da ngay bës mu wan la ba xam sa portable mën na router wala mënut a router donc ñu bës ñu xool bu fekkente ne portable mënut a router rek du ko router comme ni ngeen koy gisee nii léegi fi mu ne nii mu ngi recherche ba xam mën na router bu recherche ba xam ne portable mën na router da lay ne pour nga router ko fii da la koy bindal donc bu fekkente ne mënut a router tamit
am na leneen lu mu lay indil ñu seetaan rek xool mu ngi instant ni mu ngi recherché ba xam route bi compatible na ak wala compatible donc ñu xool ñu xaar ko tuuti comme ni ngeen koy gisee nii route bi compatible comme ni ngeen koy gisee nii route bi compatible comme ni ngeen koy gisee non route comme ni ngeen koy gisee nii parce que lan version bi souvent li problème boobu moom mooy version bi la base de données application bi defuñ ci version bii nii wala yeneen domaine noonu donc portal bi routé wuñ ko ak application bi waaye yow tamit yow mi bëgg routé mun nga seet application bi xoolal sa portal bu fekkee souvent portal yi nga xam ne version 4.2 wala 2 wala yu gën a wàcc yooyu noonu application moom da leen di routé si facilement donc bu application bu routé portal bi ba pare rek nga xam ne nga bëgg a recherche ndax route bi jàll na wala jàllul da ngay télécharger route checker bii nii nga installé ko comme ni nga koy gisee nii télécharger naa ko ma installé ko donc moo ko téléchargé ba installé ko damay si laay xoolee si lii application bi si laay xamee ndax route bi jàll na sama portable wala jàllul donc ma ouvrir ko comme ni ñu koy gisee nii kon xam ngeen ne route bi jàllul sama portable jàllul si portable bii ma yor donc dinañ jàll si beneen yoon bi deuxième yoon bi nga xam ne moom la ñuy routé version 7 yi wala dinañ fexe jàll si yoon yëpp incha allah donc boo kii application bi ba installé ko ba dugg si dina jox lii nii ngay gis nii donc mu ne la pour nga vérifier route ñu xool donc comme ni ngeen koy gisee nii sorry route access is not donc comme ni ngeen koy gisee nii route bi jàllul comme ni ngeen koy gisee bu route bi jàlloon lii nii verte lay doon donc bépp portal bi ñu routé rek boo ko vérifier fii nii fekkee route bi jàll na verte lay doon donc kon application bi mënul router sama portal bi dañuy fexe dem ci beneen yoon waaye fàttali leen tamit bu fekkente ne yow yoon bi nga yor bu fekkente ne portal bi nga yor mënul router bul décourager parce que am na yeneen yoon yu ñuy router waaye fàttali waale leen tamit ne suñu portal bi dafa avancé tuuti torop moo tax si version yu bees yi la bokk moo tax router ko du yomb bu fekkente ne da nga seetlu ne sa portal version bi wàcc na tuuti testel application bi balaa ngaa dem si yeneen yi incha allah mbokk bu fekkee jërnu nga si vidéo bi partagé ko ak say mbokk abonné si chaîne bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.